ni ñu leen di délocaliser dafa brutal. parce que tey mooy le 11 le 15 la fekk ñoom ñëpp ñu jógee fa fu ñuy dem fu ñu leen di yóbbu est-ce que fi ñu leen di yóbbu am na service yi ñuy jógee ñi am ay maladies chroniques nan lañ leen di taxawoo seen i dossier nu ñu koy transféré mais yooyu moo gën a jàmp ay au conseil. xoolal dem manqué wax suñu yaay Aminata Tall foofu laay jeexale Aminata Mbengue Ndiaye bi mu nekkee ministre de l'élevage mais imaginez est-ce que gis nga bi mu fa jógee léegi am na kenn ku def comme la mu doon def comme résultat amul di fi indi ay nag élevage di fi indi ay fas élevage di fi indi lu nekk élevage ubbeeku ñu nekk ci laadu muy waxtaan ak ñi nga xam ñooy defar aliment de bétail tabaski gi du ñu am problème day teel a dem lijjanti ko ba mu demee ba léegi Aly Ndiobène Ka moo fi doon jéem a góorgóorlu waaye taxul mu dab ko Samba Ndiobène Ka xool ki fi nekk na moom sax fi léegi xamuñu ko sax foofu waaw bu ñu gisee kenn muy jàmbaar duñu ko bàyyi mu liggéey doxal suñu yaay dañ ko delloo ci la mu man mu doxal ko au conseil bii dafay wàññi sax njàmbaar technique waa léegi bu weesoo suñu yaay Aminata Mbengue Ndiaye wax leen ma yeneen ci conseil li mën ma ci 5 kenn xamu leen étant journaliste xamoo leen waaw kon sama maama ci fongilim na leen xam boo jiitew askan seen nekkin dalaa war a yitteel au conseil bi amul njëriñ ci Sénégal Mame Mbaye ma xam ne su ma limee ñu xasati ma rek mën naa bàyyi bu ne ma limal ma 5 mais waaw ma dem bay commencé lim ma ne non bul lim man de ak Cheikh Gueye mais parce que Cheikh Gueye dama xam ko bi ñu ko defee candidat ba muy gagné daa fekk mu nekk Màkka moo tax ñu Tëngéej am nañ Mamadou Diop Thioune yónnee leen élément bi ñun Tëngéej am nañ Mamadou Diop Thioune moom si au conseil ne boobu àlalaay la jàlle woon kii man da xam naa politiquement xam naa yaa ngi doon xaar ma wax moom laa doon xaar ma wax sànq tey ki yore consommateur ASCOSEN moom conseil économique social la ne wala beneen bi la conseil économique social environnemental fi nga daanele sànq nii non avant ngay wax si au conseil bi Mouhamed Baro avant ngay wax si au conseil bi hôpital Le Dantec El Hadj démb Mamadou Pouy dañuy déglu moom mool la dafay nekk brigade ñu déglu nee na dafa am malade bu nga xam ne moom depuis 1 mois mi ngi jaabante moom hôpital Le Dantec parce que dañ leen wax ne dañ fiy jógee dañ leen fiy génne mais problème bi mooy ñoom versé woon nañu parce que kooku opération la waroon def parce que ñëpp xam nañ ne moom Sénégal moom boo yorul xaalis gëma nga faju à moins nga am benn loxo bu gudd alors que nee nañu nag bu fekkee da ngay dugg ñu ne boo joxewul xaalis kenn du la jël donc bu ñu la waxee da ngay génn war nañ la yombal sa jëlum xaalis nee na ñoom benn message lañ leen wax ne xaar leen ko pour remboursement bi nee na 1 mois ngi nit ñuy jaabante hôpital Le Dantec pour mën a jot seen xaalis bi nga xam ne jotoon nañu ko dugal pour opération bi te ba fii mënuñu ko jot nee na saa boo fa demee nit ñu bari nga fay fekk comme te ñoom nee nañu leen man dañ leen di vanter ci yeneen structures yi peut-être nañ boole waale xaalis bi ci structures yooyu ñi ñu war a opérer ñu opérer leen ci structures yooyu bu fekkee orienté waat leen ci foofu noonu moo gën ñuy ne dañ leen di joxaat xaalis te déjà xaalis bi jot ci sax problème la ñoom 1 mois nee na xaw ma 2 mois ñi ngi jaabante ngi jotaat seen xaalis bi ñu versé woon ba noppi donc li gën a yomb mooy structures yooyu ñu leen di référé ñu dem foofu ñu versé fa xaalis bi. Tu sais que le projet de délocalisation de l'hôpital Le Dantec date d'avril 2020 avril. Ça veut dire que entre temps les autorités yi yem ci ñi nekk foofu ak ministère de la santé ak yooyu ils auraient dû prendre les devants ci lu jëm ci maladie moi je parle pas ndax fa ñuy construire baax nag lañ cay def ak yooyu mais lu jëm ci xam nañ ko yëg nañ ko bañ ko yëgee du tey feebar du xaar léegi dañu waroon ku ñëw ñu mën la référer ni ñuy référer ne ni par exemple ki yoroon service néonatologie bu hôpital Aristide Le Dantec moom mi ko jiite ak personnel am yóbbu nañ leen par exemple hôpital bu Diamniadio parce que ku ci nekk ak sa personnel ci service bu ne dañ lay jël yaa ak sa personnel boobu la yóbbu la ci benn structure léegi avant ñuy dem ci yóbbu la boobu mais ku ñëw référé ko déjà ci benn structure moo gën a simple c'est important Mame parce que malade yu bëri dañoo nekk si njàqare tey maa ngi gis Adama Sow suñu naataango voilà mi ngi daal di bind benn poste boo xamante ni benn malade de cancer moom moo ko fësal ne nekk na si njàqare jamono ji parce que depuis 2 ans bi mu amee cancer boobu moom foofu lay fajoo ana fan lañ koy réorienté ban docteur moo koy suivre ak li mu fa jot a dugal ci koppar fan lay mujj je pense qu'ils ont besoin de faire preuve d'une meilleure organisation c'est bien de fermer pour reconstruire mais c'est meilleur
de penser aux malades qui sont sur place ou même ceux qui sont hospitalisés déjà. ñoom ñoo jiitu sax ñoom ñi nga xam ne ñoo feebar te ñu fa doon fajoo ay ca kon Yacine dañu koy door wax yéen a kaay groupe des médias di la tribune li ñu doon waxtaanee sànq mu di Haut Conseil des collectivités territoriales bi ak conseil économique social et environnemental bi xam ngeen ne ñaari institutions yooyu da jàpp leen ne opposition bi bu ñu waxee opposition bi bokk na ca coalition gëm sa bopp ak intercoalition yeey wàllu nee nañu loolu ci boppam wax fa dëgg neex yàlla war nañu ko defal ñaanu ko faatu maanaam ñaan ko faatu bu ñu dañ leen war a ñaanal firdaw voilà ndax nag fi mu nekk jot na ñoom si boppam jot na ñu gas leen suul leen ndax amuñu benn njariñ fii ci réew mi lu dul yàqum koppar en tout cas coalition gëm sa bopp dafa gis ne amul sens ba noppi it jot na kon ñu daal di koy supprimer Yewwi Wallu kon nag élection yi xam ngeen ne le 4 septembre la waroon doon yu au conseil yi donc nag nee nañu ñoom bokkuñu keneen kuy bokk ñoom yóbbantewuñu demuñu te it laajuñu ndax bokkuñu ci élection au conseil des collectivités territoriales boobee ndax xam ngeen ne kon am na ci ay erreurs yu nga xam ne nii moo tax nag président Macky Sall def na ko ba léegi sympathie bi nit ñi amoon ci moom yéenekaay bi nee na amatuñu ko bokk na ca nga jàpp nit loxo si poos parce que si yow la bokk nga jël affaire yi teg si sa tànk nee nañu xeet yooyu daal tax na président Macky Sall wax fa dëgg neex yàlla soppalawutul yéenekaay bi dikk na également sa Kaffrine vers la numérisation de 15 millions d'actes de naissance d'état civil ma ciy profité élage boo doxantu leen mairie bu Saly am naa chance visiter locaux yi dugg ci biir xool mairie bu Saly par rapport à organisation bi ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def mais wàllum numérisation bi ñuy wax nii wax fa dëgg neex yàlla ñu ngi ko fay def non am naa chance dugg fa en tant que citoyen war naa dugg dem visiter. xool mairie bu Saly moom daa rafet moom. non ni ñu ko tabaxee boo gisee ni ñu ko tabaxee ça n'a rien à voir ak maire yi nga gis yeneen yi. ah oui non mais bokk sax projet yi nga xam ne comme yeneen maire yi nii comme sama commune. day ñëw sama diwaan di ma nëbb. mais non dama dugg pay doo ko tàggu ba génn doo ko tàggu mais foofu bureau bi nga bureau adjoint yi sax boo xefee moom moo nekk bureau yeneen maire yi ne yeneen communes yeex yooyu tu vois li fa am noonu wax fa dëgg neex yàlla cadre bi kon nag ña fa nekk moom liggéey par force baabaay fa nekk Mamadou Fofana mi ngi calcule léegi maa mbay lu mu doon def Saly ba war a dugg sa mairie ba Ousmane Ngom Ousmane Gueye ma koy nuyu baax moom mooy maire bu Saly. taax ba Aliou Sall defar ba mu taaru. ba léegi ay dara fu dugg laa la sa wax xel dem. Ahmed moo koy inauguré mairie bu Guédiawaye wax nga dëgg. mooy dàq ci mairie yi nag. boo gisee na ko waaj a tabax. wallaahi nga tabax ba noppi nekk de doo inauguré. mooy yow El Hadj mooy ñëw dugg toog. ñu jàll ci conseil constitutionnel bi ndax xam ngeen ne kon mandat président bi di Pape Omar Sakho dafay jeex. kon nag tey jii si minuit Pape Omar Sakho dootul nekkati président bu conseil constitutionnel bi. tey jii si minuit la mandaawam di jeex conseil constitutionnel boobu kon Pape Omar Sakho loo defuloon ba tey jii si minuit ci conseil boobu dootoo ko fa defati ndax daanaka jeex na. ñu jàll ci conseil des ministres bi nga xam ne investissement de masse yu nga xam ne war nañ ko fa annoncé jëm ci wàllum assainissement fii ci réewum Sénégal donc yéenekaay bi dikk na si yéenekaay bii di Vox Populi dafa ñëw ci Yewwi Wallu Gëm Sa Bopp ñetti doomi pendanaar yi ñoom wax fa dëgg neex yàlla nee nañu daraay au conseil des collectivités territoriales soxlawuñu ko conseil économique social et environnemental wax fa dëgg neex yàlla ñetti yooyu onsi bi laay minal HCCT la ñuy wax onsi bi laay minal conseil économique social et environnemental ndax nee nañu lu ñu si jublu du lenn lu dul politicien bu leen tànqal mooy ñun ñamaguñu ñun ñamaguñu ñu dugal leen foofu ndax nag coalition boobu dafa am ñun ñamaguñu ndax bu seddat la jotee dañ leen di tëb léegi nag nee nañ genre yi rek lañ leen di jël casé leen fa su ko defee nag ñu tëj seen gémmiñ nee na comme nag loolu pour loolu kese la te Sénégal fii mu toll loxoy jotatul ginnaaw sikkim dafa lakkandoo kon foofu nga xam ne yàqum xaalis kese la war nañ ko mën a tas nag daal di jublu ci l'essentiel Bougane Gueye Dany nee na su weesoo koppar bu sakkan ba nga xam ne moom lañ fay dugal te amul benn njariñ politiciens yi lañ fay dugal ñi nga xam ne ay ñaani bañ naa lañu waa ñun ñamaguñu yi donc loolu war na mën a dakk na fii réew mi toll ndax soxlawuñu loolu président Macky Sall soxla na kon beneen plan d'investissement bu nga xam ne nii xeexu mbënd mi la ndax na plan décennal bi daal dinay jeex su mu nekk am na beneen plan bu nga xam ne 2022 2032 la war a ñëw ngir na xeex inondation bi démb am na ko ma siy jël Aloïse mi nga xam ne ne kon nag balaa ngay tourner page dina ci baax nga liiraat page bi dindi erreur yi doogal jàll ci leneen
loolu moom mooy firnde ne plan décennal bii laata ñu andiwaat beneen plan nañ ñu wax plan décennal bi nuñ ko tëralee woon koppar bi fu ñu ko dugal ñuy doog a jàllaat ci leneen Cheikh Alassane Sène nag borom naataange askan wi moom dugal na recours moom képp moom moo dugal recours ngir contester résultats yi xam naa dina tax nag kon tey ji ñu waroon officialiser résultats yi donc dañu koy tegal yi ba lijjanti recours am boobu ndax nag moom dafa jàpp ne 82e poste bu Benno Bokk Yaakaar mooy borom poste député bu Benno Bokk Yaakaar 82e bi postam la dara ci élection yi mi ngi ci brève bi am na wax nañ ko 2000 et quelque ci kii non député laa xam daal mi ngi foofu noonu non député laa wax zéro amul siège. waaw amul siège mais moom dañuy dafa am siège. waaw moom siège am bi mooy 82e. lan moo ko may mu wax ne moom daa am siège. xam na am na fu mu ko teg. Alassane dama ko bëgg. du ko toog rek. daa neex rek. yow daal Alassane xoola. daa baax. yow xoola bu nga joxu sa 82e siège bi demal daaji sa siège nga def teg ko sa assemblée nationale. daa bëgg Sénégal Alassane daa bëgg Sénégal Cheikh Alassane. demal menuisier sénégalais yi defaral la siège bu baax nga def teg assemblée nationale ba kenn laal. wala sa haut conseil ba sax am na ci droit daajal sa siège nga dem toog. ba kenn laal. daa bëgg Sénégal demal toog mu neex nga toog mu naqari bu ñuy bëtal waa yëkkati sa loxo te dañ ko compter par force waaye mën na ñàkk dem si sur le terrain battre campagne kenn am benn poste ñu bëgg ci toog. wala ñu ko ci cabinet président assemblée. kan moom. waaw. bàyyi ko mu lijjanti séesam rek. non moom nag dérive verbale. moom toute sa vie missionnaire la woon. ndeysaan bu jéemee nekk député sottiwul. nag fa bàyyi continuer mission bi mu nekkoon c'est plus noble. xam naa mission beeg yóbbu assemblée. non mais foofu la gën a noble na bàyyi mu sedd mu continuer mission bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. waaye 82e place. 82e place dafa noble. dama daaj sa banc nga bind si 82e siège teg nga assemblée toog bu ñuy bëgg a yëkkati sa loxo ma jàppale ne ko saaga ñu nemmeeku ci réseaux sociaux yi yenn kàddu yu ñaaw yi yéen kaay bi nee na est-ce que loolee ci boppam mën nañ ko réguler point d'interrogation la ndax naka yéen kaay bi si la ñëw loolee nag nee nañ ñu ci teg bët président Macky Sall moo di waa mafia kàcc gi Cheikh Alassane Sall résultat provisoire législatif dañu koy dàqandi ndax moom it saisir na sunu juróom-ñaari maam yi maanaam sept sages yi ngir nag ñu jox ko 82e place am boobu nga xam ne mi ngi nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Cheikh Alassane. waaw Alassane moom Walf Quotidien dafa ñëw ci li nga xam ne moo di Haut Conseil des collectivités territoriales gars yi yëg nañu Haut Conseil bi de te koo wàcc nee nañu bokkuñu. dañu ko boycotté. Haut Conseil bi moo ñu yéeg. moo ñu yéeg di lekk suñu xaalis. Yewwi na dem wàllu nee nañu faw ñu wañ loxol président Macky Sall nag parce que wax fa dëgg ne yàlla Haut Conseil bi amul benn njariñ ajul ngooñ Grand Place waa Grand Place dafa ñëw ba tey ci Haut Conseil bi gaa ñi daal wax dafa mel dañ ko seexlu yitteewuñu ko bëgguñu ko Abdoul Mbaye nee na refus d'emploi fictif la mooy politiciens yi nga xam ne ñooy tànqalaate xam nga defal nañ la ñaari caravane ñett ba noppi nag taxaw naan bi seddu jotee kenn seddu ñu pour ñu tëj seen gémmiñ dañ leen dugal ci Haut Conseil bi loolu nag moo tax mu ne nañ ko dindi intercoalition Yewwi Wallu nee nañu bokkuñu ci élection yi Mamadou Lamine Diallo nee na moom fu mu nekk nii lu ñuy plaider moo di ñu supprimer ko pur et simple bu Haut Conseil bi Cheikh Tidiane Dièye nee nañ seen xeex bi nga xam ne moom la ñu sumb bi di ñëw moo di fexe ba nu ñu rek supprimer bu Haut Conseil bi nga xam ne koppar képp lañ ciy dugal te amul benn njariñ société civile bi dafa gis ne kon faw sa Tëngéej nag benn njàqare la ñu am mu di ñoo xam ne dañ jëloon gaal gi pour dem bëkki avant tabaski bi ba léegi kenn gisu leen ba léegi démb rek am na commencé jokkool moom mbokkam sa la bokk nee nañu jël nañ gaal gi dem Pierre Mbuub sax ñu ngi siy jokkoo démb maa moom mais ba fii kenn xamul fu gaal gi féete wër nañ fu nekk dañ doon bëkki waaw jël nañ ci gaal gi ay jeunes yu bëri ñu ngi dëkk Tëngéej ci jokkul côté yooyu yëpp donc kenn gisu leen ba léegi avant tabaski kenn amul benn information si ñoom loolu nag jaaxal na ñëpp Thierno Bocoum nee na instant bi am na lu ñuy nas ñu ngi jéem a nas ay pexe ngir yàq seen der ñoom waa aar mais ne nag sàkku na ci askan wi ñu xam li nga xam ne mooy dëgg ak waxi kàcc donte nag dëgg moom day daagu rek kàcc jël ascenseur mais tôt ou tard dëgg gi mooy mujj te moom mooy feeñ donc nag askan wi sàkk na ci askan wi dëgg ji mooy yegg voilà moom mooy yegg nañ wax nee na nag sàkku na ci askan wi ñu def la part des choses ñu xam ne jamono ji yàqum der dafa yomb torop nag kon nag nañ ci bàyyi xel Thierno Bocoum moom mooy yëkkati loolu xam naa si TikTok bi la ko jaarale parce que moom campagne bi yëpp ci TikTok bi la ko defee sama xarit bi Thierno Bocoum ak wax weddi wax weddi waaw voilà nee na nag mënul weddi ñëpp nee nañ duñ mën a weddi ñëpp ndax yenn saa yëpp xam nga leen naan seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel voilà mënuñu weddi ñëpp
mais buñ ci tolloo askan wi nañu bàyyi xel bu baax si yenn wax yi ñu jàll ci ñaari intercoalition Yewwi Wallu ak nag conseil constitutionnel bi ñoom ci boppam dañu ignorer conseil constitutionnel bi boycotté élection au conseil des collectivités territoriales bi le témoin foofu la dikk Sud Quotidien dafa ñëw ci élection présidentielle bu février 2024 14e législature bi dafay nekkaat danger ndax dañu jàpp ne bu ñu demee ci élection yi ba noppi gannaaw février boo moytu dañuy tas li nga xam ne moom mooy assemblée nationale 14e législature bi donc est-ce que jar na kon xëccoo gi nga xam ne moom la ñu fi nemmeeku en tout cas ku si nekk na noo ko gisee Source A dafa ñëw ci Seydi Gassama ba nga xam ne wax na ci réseaux sociaux yi xeex bi si am saagante yeex defante yeex waxu ñaaw yi tamante nëmm gi nee na est-ce que président Macky Sall nu mu bëgg doxalee nii looloo koy réguler ndax nag boo si demee dëkk yu bari ku ci mel ni kon Chine Russie Arabie Saoudite ñoo ñëpp ay moyens ngir xeex ko te mënuñu koo xeex ñoo ñëpp ay moyens pour xeex ko te mënuñu koo xeex kon nag lii dafay sonal boppam rek rawatina mafia kàcc gi nga xam ne ñoom la téye Pape Diop brise le silence est-ce que Pape Diop brisé na le silence loolooy point d'interrogation bi ndax nee nañ dañ doon xaar démb mu def point de presse def sortie ngir wax mais ba 0 heure waxul kenn xamul Pape Diop fu mu féete ndax dafay dem Benno Bokk Yaakaar ndax dafay dem ci opposition bi jamono jooj nag Yewwi Wallu fu mu nekk nii jëm ci Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall ak Thierno ak ki nga xam ne waaw sëñ si Pape Djibril Fall ak nag Pape Diop ak Thierno Alassane Sall ñu ngi leen di xamal ne 16 mois la bu fekkee si diiru 16 mois yi pare ngeen pour jaay seen ngor yàq seen der si di giirug dund acca dem leen askan waa ngoog yéen a ngoog ndax bu ñu waxee 16 mois mooy après élection yi. est-ce que jaay ngor la wala est-ce que jaay ngor la. waaw si suñu décidé ne ni. question de choix la. demuñu loolu kay du ngir mbirum ngor kay nekku ci. ku ci nekk ak sa xalaat lay doon rek. ah ñoom dañoo fu mu nekk nag dem seen demu bopp lañ dem nag de bu ko fàtte. waaw Pape Diop dem boppam la dem ak coalition. kenn jàppale Pape Diop Fall dem ak coalition. comme bu fekkee yow benn député cundum nga mun nga sax nekk non inscrit après bu ñu indee benn loi à l'Assemblée nationale nga gis ni xëy na yow aperçu bi nga ci am dafa méngoo ak waa Benno Bokk Yaakaar mais nga apprécier ñoom côté bi ñu defee bu méngoog waa Yewwi nga méngóog bu méngoog waa Yewwi nga validé c'est que itam nit ñi foog ñu bàyyi di xool c'est-à-dire ñoom ñoo leen rëdd ni nga bëgg a dundee loolu itam mënul nekk loolu itam mënul nekk ñu jàll ci au conseil pour Yewwi ak Wallu ils l'ont fait ki bëggoon voté pour Pape Diop def na ko pour Pape Diop ki bëgg a voté pour Pape Djibril Fall def na ko Pape Djibril Fall est-ce que léegi yow mi voté pour Yewwi ak Wallu da nga war a imposer ne ni ki voté Pape Djibril Fall na ñëw ci man wala ki yow mi voté Benno da nga war a imposer ni ki voté Pape Djibril Fall wala Pape Diop wala Thierno Alassane Sall da nga war a ñëw ci man moo tax mbirum ngor bu ñu nee ni jaay sa ngor ñooñu ñett mënuñu leen tudd ci wàllu jaay sa ngor ku ci nekk da nga am sa coalition bopp am say électeurs yu la voté maintenant nag une fois à l'Assemblée yow yaay choisir fan ngay féete bi naan yaay choisir sax mooy nga def ralliement yow bàyyi fa nga nekkoon ñëw jël say kaak ak say dëbës ak sa lépp dem ñibbi Macky Sall waaw comme li xew Médina au conseil des collectivités ba bàyyi jàmm ba bàyyi jàmm au conseil des collectivités territoriales ak nga xam ne dañu ko rejeté Yewwi Wallu gëm sa bopp nee nañu nu au conseil bi nañ ko gas suul parce que nag amul benn njëriñ ci askan wi le mandat sax foofu la dikk l'intercoalition Yewwi Wallu ak Bougane Gueye Dany maa daanaka tufli nañu ci au conseil des collectivités territoriales bi soxlawuñu ko dañoo jàpp ne askan wi nag jot na ñu xamal président Macky Sall ne ko te lii nga taxawal amul benn njëriñ ci askan wi sunu koppar moo si dugg ñu am ci ay privilèges salaire yu nga xam ne xajoon na ci dundu gu cher gi alors nga jël di leen ko jox ndax lan ay militants lañu amoo foo leen dugal nga dugal leen fa kon nag jot nañu daal di koy tas foofu la yéenekaay bi dikk yaa l'observateur dafa ñëw ci lu nga xam ne nii dañ koy faral di nemmeeku maanaam ku jigéen ku sëy ba noppi divorcé am doom ñu bëri dañuy jàpp ne peut-être mën na di fawee boppam góor ñi bokk dañuy jàpp ne koo xam ne divorcé nga kii ngay nekk nu ñu ko tuddee da ngay ñëw rek jaar jàll ren di jéggi parce que l'observateur def si benn gëstu bu yaatu mu ni gëstu bu yaatu la si def préjugé bu soxna yi nga xam ne dañuy divorcé nga am jëkkër ba noppi divorcé nee nañ yéenekaay bi dafa jàpp ne peut-être góor ñu bari dañ lay jàppee ni dañuy ñëw rek jaar sa kaw dem fowukaay voilà naan li ma waxee ren di jéggi moom gëstu bu yaatu la si def laata ñuy jeexal sa Chine am na benn virus bu bees bu fa génn encore
après Covid-19 un autre virus détecté en Chine. nu mu tudd. waxuñu ko sax. bii tur bi kay nan ñu si dimbali. mbaa duñu def kanamu maire bi ñu wane noonu lay def kanam. takkati masque. déedéet maire bi kanam bi. kanam bi daa màgget rek moom daa màgget rek. moom dafa ras rek dafa màgget. ah yes xam naa virus bi rasloo ko. moom xamuñu nag nu virus bi tudd nga la waay bu mu fi ñëw nañu dimbali rek. les Wade au centre du jeu fu nekk dafa mel ni kon waa parti démocratique sénégalais ñoo dikkaat na woon jëlaat seen doole. ndax nag élection yi ma ne sañ wax ne maam bi ñu ñëwee raté émission bi carte émission bi et puis réclamé nañu seen ñetti sièges yi nga xam ne waaye am nañu ko ni Cheikh Alassane Sall. seen ñetti sièges ñuy laaj ba noppi di ko miim. dañ ko wax ba pay weddiwaat. Doudou Wade nee na maa ko wax nee na moo waxuñu ko. su ma ko wax démb seen show. nee na ko moo tax Sénégal weddi nañ ma man ko maa ko wala Lamine Thiam. mu ne yow yaa. joxe na ay détails ci ni ñuy laaj ñetti député yi. man leen bu fekkee ay député yu yeewi yu wàllu dañu leen retrouver ci biir liste bu yeewi ñu jàll nekk ay député te muy alliance bu sincère ànd benn député yu yeewi kon yu nekk ci biir liste wàllu. kon waa wàllu dong ñu amoon ay député ci biir liste yeewi pour laaj ko muy ñetti député ñu complété ko 27. léegi waa yeewi moom amuñu pour am ay quelques députés fii da lay taxaw nee na maa ko wax Sénégal weddi nañu ma. ma jël ma taggaat élément wu Lamine Thiam ba envoyé ko Mouhamed Diop ci biir journal bi ni ko tegal ko ci biir émission ni ko dañ ko war a tegal nag mu gis ko ñoom ñoo def point de presse. nga wax ne ñii ñoo ko moom ñoom génne leeral ñoom nu ñu amee ñetti député ci biir limu 57 bi ñu jox waa yeewi léegi ñu ni loolu alliance stratégique la. mais bu dee comme noonu la demee. lan moo tax waa yeewi aussi amuñu benn wala ñaari député ci biir liste wàllu xanaa waa wàllu dong ñoo am ñetti député yu ñuy jëlaat. te di ko leeral te di ko préciser. waaye yeewi ñu am ñetti député itam ci biir liste wàllu waa wàllu dong am ñetti député ci biir liste yeewi ba tax ba seen lim ba wàññeeku léegi nekk 50 et quelque ñoom ñu am 27. caaxaan baaxul waxuma ko Lamine Thiam ko ci point de presse j'assume. élément baa ngi fi Aziz Sow moo fa demoon Mouhamed Diop moo présenté journal moo commenté. je maintiens mes propos. waaw en attendant ba dëgguwul. en attendant Cheikh Alassane Sall moom mi ngi maintenir ay propos juridiquement intercoalition existul juridiquement. nit ñi waxee wuñu ak implicite wax loo xam wax xët non dañuy wax ak fulla ak classe. boo leen weddee da ngay indi lu leer. teg moom itam ñu préciser waat. ñoo laaj ñetti député yeewu laaju ñetti député wasalaam continué. très bien Cheikh Alassane Sall ñu ngi koy nuyu moom nee na.